ku góor ki te fekk ba mu koy jëlee Sénégal daf ko promettre ne ko bés bu ma ñëwee bés bu ma la andee fii liggéey am na fi boo amee say kayit dinaa la yóbbu di nga ut sa liggéey nga mën a dimbali man laajuma la nga participer ci location laajuma la nga def ci samay doom man lépp lu ma war ak yow dinaa ko def mais yow comme sa waa kër yi yow la ñu yaakaaroon liggéeyal nga dimbali leen li ci des nga xool loo ko bëgg a def nga gis ku jigéen ki moom confiance boobu lay àndaale wóolu trop borom këram ñëw bu ñëwee muy déglu borom këram nga gis borom kër gi du ko won du ko yóbbu fenn du ko yóbbu ci commune bi du ko parce que du ko won dara loo xamante ne nii ku jigéen ki dina mën a xam ne man dëkk bi kat nii lay doxee nan laa mën a def ba am fi samay droit parce que fii dëkk la boo xamante ni bitim réew jigéen bu fi sëy rek am nga sa droit mais góor ñu bari dañuy tëj bunt yi parce que duñu may jigéen ñi benn yoon du nag góor ñëpp góor ñi nga xam ne dañoo tëjal seeni jabar tëjal leen porte yëpp duñ leen wan dara xamuñu seeni loi xamuñu dara xamuñu dëkk bi du muy doxee xamuñu dara ku jigéen ki bu jógee sax am ay xarit sax ñu tëj bunt yëpp waroo am ay xarit andiwu ma la fi pour lii andiwu ma la fi lii te yenn saa yi di nga am xarit boo xamante ne mooy jàpp sa loxo yóbbu la ne la lii ak lii wala man kat sama jëkkër lii ak lii la ma defal mais yow da ngay tëj bunt yëpp tëj rideau yëpp tëj ay bëtam moom du gis dara te waxoo ko woon dara ba nga koy jëlee Sénégal mu nekk lu doy waar mu nekk loo xamante ne am na jigéen yu koy dund mu nekk loo xamante ne ni wax dëgg yàlla góor bu ko xamante ni yow yaa ngi koy teg sa soxna jàppal ni waxu ko woon loolu jàppal ni ba nga koy jëlee Sénégal di ko takk di ko andi fii da nga ko newoon di nga ko toppatoo di nga ko suturaal di nga ko may mu dem daani dooleem parce que dañoo nekk ci àdduna boo xamante ni fu mu toll ni fokk góor ñi mën a dimbali jigéen ñi ñu daani seen doole parce que da ngay ñëw famille lëmb kenn rek yàlla ibbil ko fa buntu wërsëg da ngay gis kenn rek moo fay am jëkkër joo xamante ni xëy na mu ngi bitim réew wala jëkkër joo xamante ni nii tey moom la yàlla jox situation yi nga xamante ni nii war na mën a dimbali ko ba dimbali waale famille mais da ngay gis ku jigéen ki da koy teggul coono boobu parce que jigéen yàlla dafa def am na koo xamante ni nii ngorom rek lay demee ku ngor fulla ak dignité tegg la lépp loo xamante ni coono la pour famille mais nag nga lawaay bàyyi ko moom mu dem daani doole mën a dimbali yaayam wala mu dimbali papaam wala mu dimbali rakk yi nga xamante ne bàyyi na leen ginnaaw fii am na jigéen yoo xamante ni nii ñu ngi sonn bay bëgg a dee andi nañ leen fii loolu doyatu tëjal nañ leen bunt yëpp da ngay gis fin du mois sax pour ñu mën a am lu ñu dem jënd pour defal seen bopp sax problème lay doon dëgg la yow mii nga xamante ni gëmoo li may wax am na ñuy dund lool am na ñoo xamante ni tant que seen jëkkër joxu leen du ñu mën a génn ba dem nduggi sax luy am ci kër gi ankay am na kon mu nekk lu doy waar parce que am na ñu may wax naan ma lan moo tax sëy yi di gaaw a tas lii surtout sëy yi nga xamante ni entre immigré yi la ñi nga xamante ni dañoo jëlee si jabar Sénégal andi leen fii lu tax sëy yi di gaaw a tas mu nekk nag ñaari côté yëpp problème dafay am parce que kenn du ci comprendre sa morom parce que ku jigéen ki la nga ko waxoon rek moom ci loolu lay jàpp boo xëyee suba changer lépp rek foofu jàmm mënatu faa am boo ko yërëmoon suturaal ko sarga ko parce que moom laaju la dara ludul nga ibbil ko wan ko yoon mu dem daani doole mën a dimbali ay waajuram kooku loolu rek la laaj defal boppam teggil la coono parce que man am na jigéen yoo xamante ne wax dëgg yàlla seetaanuñu seen borom kër fii ci bitim réew seetaanuñu seen borom kër fin du mois seen salaire dañ koy xaaj ci digg bi ñooy bokk location yi ñooy bokk lépp lu ñuy fay mais am na ñoo xamante ni dañ ne seen jabar du liggéey na toog yor njaboot gi mais la sa jabar soxla carrément mais joxoo ko kon foofu problème day am te problème bu amee rek ci tas la jëm am na ñoo xamante ni buñ la andee ci at biñ lay andi parce que Europe dafa am na muy doxee boo amee sa kayit bi mën naa am dëkk bu nekk ak ay règlement am mën nga nekk ci dëkk boo xamante ni kayit bi ngay jot 5 ans lay durer mais ci biir 5 ans yi bu dee da nga tas te 5 ans yi matul dañuy nangu sa kayit bu dee sa jëkkër la fi andi mu am jigéen yoo xamante ni bu ñu amee problème rek seen jëkkër dañuy nangu kayit yi ñu nekk fii di taxawaalu sëy bi tas finalement bu fekkee Sénégal dañ fa bàyyi loo xamante ni nii dañuy am gàccey dellu mais fii la ñuy nekk am ñoo xamante ne ñu ngi def naka su dul noonu mais am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak seen ngor ba génn ci am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak seen ngor ba génn ci war nga koo jàppale war nga koo may doole war nga koo protéger man waxuma jigéen bi nga xamante ni day profiter ci jëkkëram mu andi ko Europe ba pare mu war ko man waxaguma jigéen boobu message am dina ñëw beneen yoon mais tey maa ngi wax jigéen bi nga xamante ne dafa am jom am fulla am yërmande nekk jigéen boo xamante ni jigéen bu battante la jigéen bu yërëm ay waajuram nga ñëw fekk ko ci liggéeyam bàyyiloo ko liggéeyam bàyyiloo ko fameem
yóbbu ko bitim réew ba pare nga di ko toroxal sëy boobu du dem. ñu bëree ngi naan sama jabar daf ma war. non sa jabar waru la parce que la nga ko waxoon la gisul ku nekk xam nga ni jigéen boo ko mayee sens ci néegu sëyam mu dem liggéey billaahi bu dee 100 yëpp xoolal 80 yëpp dina ko def ci kër gi day rusa sax laaj jëkkër. am na ñoo xamante ni du ñu liggéey mais lu leen seen yaay may wala seen papa may leen mais billaahi ci kër gi lañ koy def du ñu laaj sax dépense. man loolu gis naa ko Sénégal ñoo xamante ni dañuy rusa sax laaj dépense boo amul xel bàyyi dépense ci table bi ñoom duñ la ko laaj parce que yow li la war nga koo xam góor waroo taxaw bañ la koy laaj. kon xoolal jigéen boobu nga xamante ni ñëw na fii nga tëj bunt yëpp bu bëggee dem xoolal nduggi dalay laaj bu bëggee dem am lu mu jëndali xale yi mu laaj la li mu soxla moom ci boppam mu laaj la. te boo ko bàyyi woon mu dem liggéeyi daan dooleem parce que fii Europe jigéen ñi dañuy liggéey ndegam xale yi la ñu permettre ñu liggéey wala ñi nga xamante dañoo ñëw sax amuñu këyit liñ la ñu njëkk a def mooy xolal utal leen liggéey parce que tubaab bi ku nekk xam nga ne yow liggéey jëriñu waaye ñoom bëgguñu nga dund ci ñoom. mais yow lu tax doo may sa jabar mu dem liggéeyi bu génnee nga ne mu ngi dem defi ji lii mu ngi dem defi ji parce que loolu nga def si sa bopp. mais man pour man ku dem ba jël jigéen takku ko war ngaa xam ki nga takk ndax kii baax na wala baaxu. dëgg la am na ñuy nëbb seen jikko mais man dama ne boo demee ba tànn jigéen ba def ko sa soxna di nga xam ndax kii dina toog xaar la wala kii du toog xaar la ndax kii bu génnee dina def lu la neexul wala du ko def. kon am na ñoo xamante ne problème day am ñu dem créer seen histoire ñëw teg lépp rek pour takkal la. léegi jigéen ñooñu fan la ñuy mujjee te fiñ lay téye moo gën a bon parce que balaa ngay jot sa këyit bu fekkee sëy bi 2 ans la def ci 3e année bi la ñuy tas sëy bi nga gis yow sa këyit dootoo ko jot këyit bi day tëb. parce que moom foog mu signé nga jot sa këyit léegi nag nooy def da ngay génn jigéen ñu bari ñu ngi dem di def naka su dul noonu parce que voilà situation moo leen koy yóbbee. am na ñoo xamante ni aussi tamit dañuy dem galère muy metti di liggéey mais duñu mës a jaay seen ngor. am na ñoo xamante ni dañuy dem aussi tamit uti ci tubaab yi. lu tax ñuy uti ci tubaab yi mais parce que yaa leen poussé ba ñu dem foofu. te mbokk yi maa ngi leen di wax gis nga xale yi jigéen yi nga xamante ni ñu ngi réeri di uti ci tubaab yi utiwuñu pour ay xolam amour mën na cee nekk parce que nag mbëggeel man defe naa miineel la rek ndax kii doog a ñëw di la wax mbëggeelam xamagoo ko mais day andi baax dem jàngi wax kii nan lay waxee ak moom fexe ba convaincre la ba pare yow def ci yow cofeel goo xamante ni. loolu mooy créer mbëggeel nga miin ko créer après mbëggeel ñëw donc voilà ñu bari ñu ngi sëy ak tubaab bi mu naan leen bëgguñu leen loolu lan mooy bëgg xolal téyel sa soxna boo ko téyee rek mu bëgg la ku jigéen ki bu la ragalul rek da lay bëgg ñu naan ay dañuy dugg ci tubaab bi parce que tubaab bi nangam nii ak nii gis ngeen dinañ tollu jamono joo xamante ni li ngeen def ci seen bopp ça veut dire mooy sénégalais moom kenn mënu koo remplacer ci jigéenu sénégalaise nax nga sa bopp. gis nga lii di ñëw nii di ngeen bëgg a gisati jigéen ñi mu tëleen di ngeen bëgg a gisati jigéen parce que ni ngeen war a téyee jigéen ngeen du ko téyee. léegi ñoom dañ koy dem uti ji lu ñuy uti ci tubaab bi confort la ñuy uti ji yërmande parce que ñoom xoolal da ngay fekk nit kuy sëyal nit wala nit jigéen boo xamante ni jëkkëram toroxal na ko fi génne ko amatul këyit amatul dara nga gis benn tubaab boo xamante ni yërmande rek moo koy dugal ci xale bi jigéen bi ñëw sëy ak moom mën na sax bañ a consommer mariage am mais day sëy ak moom rek pour jox ko këyit ku jigéen ki bu fekkee daf ko bëgg a fay ngor bi nga xamante ni tubaab bi jox na ko da ngay gis dafay consommer mariage bi parce que góor la te kële nga xamante ni moom la bëggoon moo ko toroxal mais daf koy sëyal sëy boo xamante ni xolal yéen a ngi naan ay tuubu tubaab du dara mais ñaata musulman ñoo nekk Sénégal chaque jour ñu tooñ suñu borom kon ñooñu moom seen jullit lan la tubaab bi tuub na léegi nag kantaam mu ngi suivre religion wala déet wala mu ngi julli wala fonk na ko wala tuub bi lan la xolal loolu du problème moom tuub na léegi moom mooy xool nag li ko ci dugal mu di ko continuer ku jigéen ki mën na ko cee jàppale muy dugg ci parce que man am na tubaab yoo xam ne dañuy nekk ci internet bi di lire alxuraan nii ñi nga xam dañoo tuub respecté ko mais yow mi may seetaan est-ce que respecté nga 100% li l'islam wax lépp ci alxuraan man mii tamit noonu te tey buñ nee jullit maa yëkkati gën a yëkkati sama loxo ne jullit laa ñaata jullit ñooy nekk di toroxal foofu jigéen ñaata jullit ñooy rey seeni moroomu nit foofu mais dama ne ñaata jullit ñooy def lu bon te terewul bu ñu deewee ñu dem suul leen ci armeeru jullit yi léegi yow kii tubaab bi ñëw fekk na ko mu am problème jëkkëram war ko ci dëkk bi mu yëkkati ko sangu ko ba mu set may ko confiance sëy ak moom mu am këyit mu dugal ko ci kër
di liggéey di ko jox ba pare nag utal ko lépp loo xamante ne mooy droit am yow nga ne kooku yaa ko andi ba fii mu war la yow kay da nga koo andi ba fii toroxal ko keneen jël ko sangu ko ba mu set téye ko parce que Sénégal da ngay gis nit koo xamante ni dina sëy ñetti yoon wala mu sëy ñaari yoon ay déception rek finalement day dem ba xolal dootul amati confiance sax ci nit ku ñuul lu muy dem uti ji tubaab dinañ dem ba xolal booy seet Sénégal bu dee 100% 50% yëpp dinañ sëy ak tubaab sëy bu neex nag lay doon sëy bu jaar yoon lay doon parce que yéen a leen di pousser kanta ay tubaab neex naag tubaab neexul ak yaram ba daan nooy xolal jigéen ñii ma gis nii tey du loolu la ñuy xoolati xoolatuñu loolu xam nga lu ñuy xool jàmm ku leen ko may salaam ku leen may ku leen dimbali dalal leen jox leen amour bi ñu soxla mais yéen léegi góor ñi moom foofu noonu waxuma ñëpp ñu ci bëri talatuñu sax seen jabar yi wax ju neex sax duñ leen ko wax pour ñoom sëy bi daal man maay góor lal ba neex na wala nangam non dañoo toll ci jamono joo xamante ni yëf yi du lal ba nekkatul lal ba parce que bu fekkee yow toroxal nga sa jabar la nga ko waroon a jox yëpp mataloo ko yaa ngi koy téye ci côté bu nekk guddi jot mais nan la lal ba di neexee lan ngeen di sekk lu neex parce que yow journée bi yëpp tàngal nga xolam am na jigéen ñu bari ñoo xamante ñu ngi sol pantalon ba ñuy tëdd parce que yaa leen yóbbu ba ñuy yegg foofu kon problème bi xoolaat leen ko bu baax a baax góor ñooñu di jël jigéen ñi di leen andi fii di leen toroxal xalaat leen da ngeen a am ay sœur xalaat leen da ngeen a am yaay buñ ko defoon sa sœur du la neex bàyyi leen ci xel bu baax dimbali leen jigéen ñi man gis naa jigéen yoo xamante ni sëy rek moo leen tax a jóg sëy rek la ñu bëgg mais tasewuñu woon góor bi nga xamante ni moom la ñu waroon a tasel kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax